fekkal nu fanu Cheikh Ahmadou Mountakha nee na mu ni leen du lu Sidi Mbacke initié de da koo bëgg a ànd ak jullit yi waaye ak taalibe yi dëkk bu ci kenn tuddu turam naan sëñ Sidi nee na nangam lii base bi daal mooy murit bi yépp ñoo àndandoo di ko def nee na noonu la ñu dimbalee nag ni sëñ Mountakha néew ko moom sëñ Sidi de waaye murit bi yépp ñoo àndandoo di ko sant ñoo yëg ci seen yàqin nii li nga doon ñaan sa borom yàlla defal na la te noo tax ñu nit ñu fas yéene ñaan suñu borom di ko ñaan ngir nga yàgg fi tawee neewu ko waa kër sëñ Cheikh Thioro neewu ko waa kër sëñ Sidi nee na loolu moo tax mu ni waa Pire dañuy ànd di dox rek dañuy ànd di dem rek nee na loolee mooy yëg-yëg tey nee na ñu ko waroon la waajal lépp ba ñu toogee wax ko foofee ca jataay boobu la lépp mat nee na keneen ku ca def rek dangaa dikk barkeel waaye booba la lépp mat nee na ku mu woon wax la ko loolu la la wax dama naa la ñëwal ngir jëmmi yàlla tey ñu def tawasul ci suñu borom ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha waaye teguñu la ci dara nee na daal ci am xaal nag ndax dañ doon wax alxames ak samedi wala dimanche ñu ni nijaay Moustapha Mbaye dañuy ñaanal nee na muy far nañ ko def samedi nee na lépp te bis booba la sotti waaye nag liggéeyam sëñ bi moo yaatu te la ñëpp daal di jaaju nag ñii ni mooy def kafe ga muy mbokki mbooye na bi am ci njaboot gi ñu ni lu ciy gâteau maa koy defar am ci mbokk yi ñu ni lépp lu ñu naan ci lu sedd ñoo ko fi indi daal di indi seenu xaalis daal di xamewul ko woon nii ku mel ni nijaay Abdou Mee ak sëñ Fallu tubaarkàlla nee na ñoom ñépp ñu àndandoo daal ci jàpp kon yëfi noonu yi rek la doxe nee na bi ñu toogee mboolem jëwriñ ñu fi yor daayira ba képp koo xam nit ñi ñu ngi lay déglu ci sëriñ bi ku mel ni Cheikh Modou Moustapha Al Karim mii nee na moom mii moo ko wool ko woo Bassirou Ndoye mee woo Soubeyri woo Khadim Bara woo Thierno Boy woo Abo Mbacké woo Ousseynou Diagne woo Baye Moussa Samb woo Abdi Ndoye mi leen nag liggéey bi ñoo ko war a ànd liggéey nee na woo Sëñ Amidou Ndoye ak man mi ñépp nag ne daal di leen na kuréel yi rekk sax la bëgg ñu def ko ngir ñaanale ko Cheikh Mountakha ak kaamilu alxuraan boo xam ni tey jii la mos a am ci suñu kër kaamil boo xam ni ay doomi sëñ Cheikh Thioro képp ko seex ak ay sëtam nee na moom lañ ubbee yëf soog a tasaat beneen kaamil mbokk yi wëlbati ko jàng nee na yëg-yëg la nag boo nga xam ni danu koo yéene waale ko jullit yëpp yéene waale ko taalibe yëpp ngir ku dugal sa loxo ci liggéey ku yàlla gërëm yàlla gërëm te Cheikh Mountakha yàlla gërëm nee na mu bëgg na ñun ñëpp yàlla gërëm nee na moom daa woote woon di def lu nu ànd ak moom di ko defle waaye bii nag moom lañ koy defal kon ñoo ngi sant ñëpp di ñaanalaat dëkk bi ci pas-pas bi ak yitte ji ci taalibe bi ak bëgg
bëgg gi sëriñ ak bennoo bi yàlla na ko fi yàlla saxal yàlla nanu yàlla dolli ay xéewal yàlla nanu yàlla dolli jàmm yàlla nanu yàlla dolli sutura nee na nii ñu juddoo ci ak murit màggee ko ci ak murit dee ko ci ak murit dekkee ko ci ak murit rek nee na ndax nag inna seytaana aduwwun lakum dafa bari ay pexe moom seytaan dem ba senn saa desel ci dunduk àdduna nee na diggante sukaat soosu nit mën na caa weddi suñu bopp te boobaa dañ koy confirmer nee na loolu lu am la de seytaane yàlla dafa ko may doole moo tax kenn wërta naa ko saa bu nu xëyee rek war na ni gën di toroxlu di gën a jëm ci suñu borom rek di gën a jige yàlla rek te sëriñ bi nag ku taxaw moom yegg ci yàlla ndax wooteem ba kenn musta woote bu mel ni woote bu sëñ Tuubaa bi kaay leen topp ma ma yeggale leen ci yàlla daf dam daan woote ni kaay leen ñu topp yàlla ngir nu mën a am ngërëmal yàlla nee na bu njëkk loolu lan xamoon loolu lañ daan woote waaye kaay leen topp ma yóbbu leen ci yàlla loolu moom sëñ Tuubaa rek ndax nag doy na nag sëkk ci xasida yi rek am na ñu ni ciy tooñ waaye nag bu mu nu ko taxaba ndax gone bu ciy dëkkee di durus xasida yi manta sabba xaw ma foofa mbinu lépp looy nuru rek bu yàggee nga doon lool fi mu ne gone yi jomb nañoo def ab